Bonjour asalaamaaleykum sama gars yi voilà j'espère que yéen a ngi si jàmm moi aussi man it maa ngi si jàmm tey dañ leen andil beneen astuce bu am important muy naka ngay def ba mise à jour WhatsApp CB sans plus tarder ñu bàyyi leen gën a publicité bi ñu dellu si. Like Mobile, votre chaîne de technologie. N'oubliez pas de vous abonner et aimer la vidéo. Merci. Alors bonjour sama gars yi voilà j'espère que yéen a ngi si jàmm tey dañu andil beneen astuce bu am important muy naka ngay def ba mise à jour WhatsApp CB day toll foo xam ne day laaj mise à jour voilà parfois bu dee laaj ak mise à jour da lay indil boo duggee rek da lay indil pour nga mise à jour ko parfois moom bu xasee dem ba nga xam ne mise à jour bi laajatul ko da lay indil lien pour nga télécharger ko voilà léegi dañ leen war deux options benn mooy naka kay def ba bu la laajee télécharge bi naka kay def ba télécharger ko après doog kaa mise à jour voilà sans plus tarder léegi bu dee WhatsApp bi da la laaj mise à jour ko bu demee ba date bi nga xam ne date bi dafa exprimer léegi boo duggee rek WhatsApp bi dootul mën a dox mais da lay indil benn télécharge pour nga télécharger ko léegi naka ngay def mooy léegi da ngay dem nga bës fi mu la bindal télécharge pour mën a télécharger parce que date bi nga xam ne da la ko laajoon maam date boobu dafa exprimer maam date boobu jàll na léegi mënatoo ko utiliser mais il faut que nga jël beneen version bees léegi da ngay bës fi mu la bindal télécharger voilà léegi da ngay dugg fi mu la bindal télécharger boo duggee automatiquement fii la lay dugal léegi lien bi dinaa leen ko bàyyil suuf première description bi dinaa leen ko fi bàyyil pour ngeen mën a dem directement si site bi voilà léegi boo duggee fii la lay indil léegi fii da lay laaj pour nga télécharger WhatsApp CB bi dernière version bi parce que WhatsApp CB dafa am ay version léegi version yi ça dépend mën naa dem ba 3 mois wala 2 mois léegi date boobu nga xam ne da la ko laaj date boobu bu jàllee rek maam WhatsApp boobu day exprimer maanaam day jeex doo ko mën a utiliser léegi nan nga mën a def mooy da nga koy mise à jour wala bu demee ba xam mise à jour ko da nga koy télécharger beneen version voilà léegi boo duggee si lien bi fii la lay dugal léegi nan lay def da ngay bës fi mu la bindal télécharger lien bu la ngay bës télécharger léegi nga bës télécharger quand même voilà maam léegi mën nga koo télécharger léegi WhatsApp bi maa ngi télécharger léegi ñu dem xool détail ba xam ma ngi dem wala voilà bu ñu xoolee léegi ma ngi gis WhatsApp bi ma ngi commencé télécharger suñu téléphone léegi lan lay def mooy dañuy patienter dañuy xaar tuuti mu télécharger ça dépend si type connexion yi voilà bu dee sa connexion bi gaaw na boo commencé télécharger rek da nga gis ni ma ngi dem en vitesse léegi ñu xaar mu télécharger voilà léegi WhatsApp bi ma ngi télécharger wu léegi pour suñu téléphone voilà léegi mu ñëw ñu xaar léegi mu télécharge ba ñëw voilà léegi WhatsApp bi télécharge na ba pare léegi nan lay def mooy dañ koy cliquer pour mën koo installer waat suñu téléphone voilà léegi ñu bës installer voilà léegi ñu bës installer voilà léegi téléphone bi ma ngi def installation suñu téléphone voilà léegi bu ñëwaatee day mel ne comme ku lay laaj nga tëjwaat ko comme numéro bu nga ko bëggoon a tëjwaat léegi bu ñëwee après dañ koy dem tëjwaat ko comme numéro bi nga xam ne moom lañ ko doon connecté léegi dañ ko si tëjwaat mais boo ko tëjee rek du tax mu laaj mu mise à jour bi dañ mais nan seetaan les vidéos jusqu'à la fin pour ngeen mën a comprendre voilà léegi bu ñu bësee ouvrir fii la ñuy dugal léegi ñu bës continuer et accepter voilà accepter et continuer pour mën a tëjwaat suñu WhatsApp bi voilà léegi dañuy bës accepter et continuer léegi boo duggee da lay laaj numéro bi nga xam ne moom nga ko tijjee woon première bi léegi dañ ko si dugalaat même boo ko bëggee changer mën ngaa defaat beneen numéro léegi ñu dugal numéro bi nga xam moom lañ ko bëgg a tijjee léegi ñu bës suivant ñoo xaar mu recharger waat voilà léegi da lay indil ok modifier léegi ñu bës ok ñu bës continue ñu bës autoriser voilà léegi ñu xaar code bi boo xam ne WhatsApp mag ñu ko envoyé mu envoyé ñu ko suñu téléphone léegi ñu xaar mu envoyé ñu code bi si suñu téléphone voilà léegi code de vérification bi léegi détecté nañ ko léegi ñëw na suñu téléphone léegi dañuy bës continue pour mën a jàll léegi ñu bës autoriser voilà léegi fii moom important mu ne la bu dee WhatsApp bi da nga ko restaurer voilà maam message yi nga xam ne da si njëkkoon nekk léegi day continuer directement léegi bu nga xam ne
da nga bës ignorer restauré ko léegi doo ko mënoo ko ignorer sans nga bës restauré parce que maam WhatsApp bi dafa laaj mise à jour léegi da ngay bës restauré pour mën koo restauré léegi ñu bës suivant voilà léegi mu laaj ban tour nga si bëgg a def léegi ñu def suñu tour like mobile voilà bu la laajee restauré ignorer rek bul bës ignorer parce que booy bës ignorer message yi nga xam ne amoon nga ko mën nga koo perdre voilà léegi ñu bës voilà ñu xaar mu recharger léegi ñu xaar mu recharger bu ñëwee rek dañuy laaj mise à parce que WhatsApp bi dañ ko yàq ba pare dañ ko doon teel léegi bu ñu duggee dañuy laaj pour ñu mise à jour ko parce que defagun mise à jour bi ndax dañ ko doon télécharger ba pare mag mel nga doon télécharger WhatsApp voilà léegi ñu xaar suñu WhatsApp tijjee ko voilà automatiquement bu tijjee ko nee na la version bi léegi mën nga bës annuler mais boo ko utiliser boo amee 8 jours wala 7 jours day yàquwaat loolu léegi day jël temps de léegi bu la neex mën nga def annuler mais bu amaatee 8 jours moom day yàquwaat léegi nan ngay def mooy fi mu la bindal mise à jour moom ngay cliquer pour mën koo def mise à jour léegi boo duggee mise à jour fii la lay dugalaat léegi nan ngay def mooy da ngay bës fi mu la bindal télécharge comme si nga yow da ngay télécharge waat voilà léegi ñu xaar ñu bës ban fichier léegi ñu bës télécharge ko suñu téléphone léegi ñu dem xool détail boo duggee comme da la laaj nga télécharge ko mais bii du télécharge parce que lii mise à jour la ndax télécharge ko ba pare mais boo duggee da lay laaj mise à jour bu la neexee nag boo taayee lii lépp boo bësi annulé mën ngaa utiliser WhatsApp mais bu amee 8 jours wala 7 jours ñoom dañ koy daggaat pour laajal mise à jour léegi loolu day jël temps léegi nga def ko benn yoon yaakaar naa moo gën yomb voilà léegi ñu xaaraat mu téléchargé wu voilà léegi ñu xaar mu téléchargé wu voilà léegi ñu xaar suñu def télécharge mais bu dee yàqugut boo duggee boo gisee mise à jour rek mën ngaa cliquer fi mu la bindal mise à jour pour mën a dem si lien boobu pour mise à jour ko mais bu dee WhatsApp mise à jour googu te boo duggee du la laaj mise à jour du la laaj dara boo cliquer lien bi nga xam ne moo nekk si première description bi boo duggee dina la mën a andi si site bi pour nga mën koo mise à jour voilà léegi ñu bës ñu cliquer. léegi ñu mel ne comme si que dañ ko installé xam nga télécharge nañ ko ba installé ko ba tijji ko pare mais lii lépp dañu koy laajal comme si que ñun ña ngi doog am WhatsApp mais fii lii lépp si mise à jour bi la bokk léegi ñu xaar mu installé wu si suñu téléphone voilà léegi WhatsApp CB ma ngi installé suñu téléphone voilà léegi ñu xaar mu installé wu fii nii may mise à jour comme si que day installé voilà léegi ñëw na léegi nu ñu def mooy dañuy bës ouvrir bu ñëwee rek automatiquement rek du la laaj tëji mais dina la war ne téléphone bi maam WhatsApp bi léegi mise à jour nañ ko jàll fii nii boo duggee du la laaj benn lien wala benn mise à jour parce que WhatsApp bi mise à jour nañ ko télécharge nañ ko mise à jour nañ ko ba pare léegi WhatsApp bi fii nii mën naa dem fii ba 1 mois. wala ba fii ba 20 jours sans départ si WhatsApp CB de ñoom dañuy def ay mise à jour lu bari bokkut ak WhatsApp simple bi nga xam mën nga ko yor 2 mois wala 3 mois du la laaj mise à jour du la laaj dara voilà mais saa bu demee ba laajaat mise à jour rek boo seetaanee vidéo bi yaakaar naa di nga mën a jaar fi jaar pour mën koo def mise à jour voilà sama gars yi léegi ñu ngi lay ñaan bul fàttee bësaat si bouton abonné bi daal di aimer vidéo partager ko pour astuce boo xam ne rek laaj ngeen ko ñu dugal comme ni ngeen ko laajee yaa ngi def sama gars yi. Like Mobile, votre chaîne de technologie. N'oubliez pas de vous abonner et aimer la vidéo. Merci.